بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد ginnaaw loolu mbokk yi ñu ñëw ngir tontu borom vidéo yi ci lënt yi nga xam ne indi na ko ci vidéo yam yi ca mu yàgg koo indi moom ku ko xam rek xam ne ay lënt lépp loo xam ne luy gàkkal sunna la wala loo xam ne dana tax nit ñi ñàkk a wóolu xadiis yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala loo xam ne dana tax nit ñi di sikk sàkk julli ñi di sikk sàkk ci seen source yi nga xam ne moom la ñuy dellu muy kutubu sunna lum ci jot rek da koy indi tasaare ko lum ci jot ci yi nga xam ne day tontu loola du ko wax waaye luy indi lënt yi moom da koy indi moom ay lënt moom da koy indi waaye lay tontu lënt yi ak la ca borom xam-xam yi wax ci tontu loolu moom du ko indi ndax ñoru ko moom li ko ñor rek mooy ne nit ñi sikk sàkk ci téere sunna yi ndax dafa am ñoo xam ne loola da leen a ñor lool. te xadis bi mu njëkk a wax muy xadis bi nga xam ne moo jëm ci woor bisu tamxarit sawmu ashura ñi nga xam ne ñoo ciy ngawte di ko jéem a delloo ak di ko dàq ñi ci gën a fës mooy chiites yi mooy chiites yi maanaam mën nga wax ni li mu fi wax ni yépp boo demee téere chiites yi fekk ko fa te loolu nag ku xam ngóor si xam ne yàgg na ci wax luy dëgëral ngirum chiite donte boo ko waxee mu bañ ko waaye ci ay doxalinam yàgg naa doxale loo xam ne day dëgëral ngirum waa chiite nga xam ne am na ci koo xam ne ci ñoom Jamaaluddin la tudd taalif na ci téere tuddee ko siyaamu ashura yi mu fi wax ni yépp wax na ko fa ba dolli ca yeneen ay lënt yu du jeex ci bunt bi li ci njëkk ci lënt bi nga xam ne moo tax ñuy delloo xadiis yi mooy lu jëm ci rey gi ñu rey Xuseyn ci bisub tamxarit ñu ne Xuseyn radiyallahu anhu bisub tamxarit lañ ko rey bañ ko rey bisub tamxarit waa Banu Umayya ña doon àtte ci jamono jooju buur yooyu dañ cee kontaan ci li ñu wax ñoom dañ cee kontaan ba def ko feet moo tax ñu créé ay xadis yoo xam ne day wane ne bis bi feet la kon xadis yépp yi wax ne dañ koo war a woor dañ koo war a woor ñoom ñoo ko créé nëbb li nga xam ne des ko ca war a def muy naqar ñoom dañoo jàppale bis boobu bisub naqar la bisub tiis la ñu ne ñee nag ñoo créé les pour opposer loolu ngir nit ñi feeñal ci seen naqar loolu bañ a am moo tax ñu créé ay xadis ne bis bi dañ cee war a woor loolu mooy seen cosaanu lënt ci xadis yi moo tax ñu koy delloo nekkul ci xam-xam bokkul ci xam-xam ci façon bi ñuy delloowee xadis mooy nga jékki-jékki rek ci sam xel daan ne lii waa kër diw sàngam ñoo ko sos wala waa kër diw sàngam ñoo ko sos amu ci benn preuve amu ci benn firnde lu dul loo xam ne ci sam xel nga ko teg wala ci sa bànneexu bakkan ay xadis pour delloo ko wala wax ni xadis yu wéru da ngay xool càllale ya dañuy xool ilmul mustalax xool ilmul jarh wa taadil jaare ko ci yoon yi nga xam ne moom la borom xam-xam yi xadis yi jaar pour mën a wax ni xadis yi wér na wala xadis yu wéru ci yoon woowu buñ ci jaaree dañuy gis ne xadis yi yu wér kéng la borom xam-xam xadis yi d'accord nañ ne xadis yi ñëw ci woor weeru ashura xadis yu wér la ni mu ñëwee nag mooy xadisu Aïcha yonent bi suñ Aïcha wax ne waa Quraysh ñoom dañ daan woor di màggal bis bi nga xam ne mooy bisu ashura ci jaahiliya lu jiitu lislaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam it ba mu nekkee foofa Makka daka daan woor julli ñi it dañ ko doon woor ànd ak moom loolu ñëw na ci beneen riwaaya ne julli ñi dañ ko doon woor ci Makka kon xadiis Aïcha tegtale ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamoon na woor tam xarit ci Makka lu jiitu muy gàddaay xadiisu Abdullah ibn Umar ñëw xadiisu Abdullah ibn Abbas di wane ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu ñëwee Madina fekk ñu koy woor mu wax leen lii lan la googu boroom xam-xam yi ku mel ne al-Qurtubi wax ne liñ ci jublu mooy
lu tax ngeen koy woor waaye jublu ci laaj bis bi mooy lan ndax xam ne bis bi mooy lan ndax daanu ko woor waaye lu waral ngeen koy woor yéen yahudi nekk Medina loolu la doon laaj ñoo xam ne ko bis bi kat ci la yàlla musale woon Moussa ca Firawna ci la yàlla labale woon Firawna ñun ñu koy woor mu daan ne leen ñun ñoo leen gën a yey ci Moussa mu daal koy woor mooy daal di continuer woor nga gën koo feddali moo tax borom xam-xam yi wax ne loolu ak feddali la te noonu dañuy jëflanteeg ay xadis bu ñëwee dañ koy jamoo loolu mooy al maslak bi nga xam ne moom la borom xam-xam yi di doxee du ñu jël xadis yi di ko féewale du ñu jël ab xadis di ko dóor ci beneen xadis lu fekk mënees na koo boole lu fekk mënees na koo boole ba déggee ko déggin wu wér loolu la ñuy def moo tax moom la borom xam-xam yépp doxee biñ ñëwee ku mel ne Ibn Hajar ku mel ne al Qurtubi ku mel ne al Ayni ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo sara xadis yi ci yoon wi lañ jaar kenn jaaru ci yoon pour wax ne bii wérut wala lii waa Banu Umayya ñoo ko sos wala nangam déedéet kon ñu wax ne kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy ñëw di leen laaj bis boobu fekk xamoon na ko Makka waaye mu woor ko gën a feddali woor ko loolu mu leen wax it mu nekk loo xam ne luy gën a indi seen xol la luy gën a xëcc seeni xol ngir amaana loola dana tax ñu gën a jege yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku wax ki mu leen wax ne ñoo gën a maa leen gën a yey ci Muusa woor ko ànd ak ñoom weeru woor Ashura it ñëw na ci xadis Abu Musa al-Ashari indi na ko Abdullah al-Mas'ud solo na ko ndax woon waa ji nee na ñu ko solo ñëpp ñu jege waa Banu Umayya lañ wala ñu waa pale bi lañ nekk ci Abu Musa al-Ashari ku ko xam-xam na ne ci ñi àndoon ak Ali ibn Abi Talib la bokkoon Abdullah ibn Abbas ku ko xam ne ku jege woon Ali ibn Abi Talib la moom la Ali ibn Abi Talib yabaloon ci xawaarij Abdullah ibn Umar kenn xamee ko jege boo xam ne daf koo jege Muawiya wala da koo jege ci pale boobu muy wax ba ñuy defe ne day sos beneen saxaaba muy ak Aïcha naka noonu même buñ xamoon ne sax ñoom dañoo jege Muawiya ijma moo am ci umma bi ne saxaaba yi kenn daawu ci sos kenn daawu ci waxal yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mu waxut waaye loolu day wane nag ñàkk a xam rek gum ñàkk a xam di wax ne ñi soloo xadis yi ñoom dañoo jege woon pale ba mooy li siit yi di wax ci seeni téere kon xadis yi noonu la demee yonent bi sallallahu alayhi wasallam it ci beneen riwaaya bi mu ko wooree bi mu demee ba ci atum bi at mi nga xam ne déwén sa lay génn àdduna mu daan ne bu déwénee dinaa woor juróom-ñeenteel bi boole ko fukkeel bi kon xadis yi amul dara loo xam ne nekk na ci problème amul dara loo xam ne nekk na ci jafe-jafe wala lënt buy wane ne dañ koo sos ngir kontaan ci rey gi ñu rey al Xuseyn loolu li koy firndeel li koy gën a firndeel mooy ci seen téere ñoom siidi ci seen bopp loolu waa ji waroon na cee ñëw leeral texte yi nga xam ne moo nekk ci téere siidi di wax ne war nañ woor bisu tam xarit texte yooyu kon kan moo ko sos ndax ñi àndoon ak Muawiya ñoom ñoo ko sos te ci téere siidi lañ nekk téere siidi moom defe naa duñ fa indi loo xam ne waa Banu Umayya ñoo ko sos boo demee ci seen téere bi ñuy wax tahzibul ahkam ku naan ak Tuusi bind ko mi ngi jëlee ci Abu Abdillah muy Jaafar Sadiq muy wax ne suumul ashura hakada at-taasi' wal ashir fa innahu yukaffiru dunuba sana mi ngi wax ne woor leen bisub tam xarit woore leen ko nii woore leen juróom-ñeenteel bi ak fukkeel bi ndax day kafaara bakkaar yi at mi yépp la koy kafaara loolu ci téere siidi la nekk ci ba tey ci tahdibul ahkam jëlee nañ ci Jaafar mu jëlee ci baayam muy Muhammad
mu wax ne siyaamu ashura kafaratu sana woor bisub tamxarit day far bàkkaarum at. naka noonu ci Ali ibn Abi Talib ñoom riwaaya nañ ci seen téere jëlee ci Ali ibn Abi Talib mu wax ne suumu yawma ashura التاسع والعاشر احتياطا فإنه كفارة السنة التي قبله وإن لم يعلم به أحدكم حتى يأكل فليتم صومه من وورلن بسب تمخرج وورلن جلوم ñentel bi wórlen fukkel bi lu gëna ndax lu gëna wóor ihtiyatan wórlen ñaari fan yépp ndax lan day far bàkkaaru at mi nga xam ne moo ko jiitu. nee na bu kenn xamut bis bi ba lekk nga xam ne bisu tamxarit ñëw na nga te xamoo woon ne bis bii mooy tamxarit ba nga lekk nee na na nga continuer sa koor. loolu at-Tabrasi génnee na ko ci mustadrakul wasail. am na yeneen riwaayaat yu bari yoo xam ne ñëw na ci seen téere yuy wane ne nañu woor tamxarit. léegi ñooñu nen ñoom lañ lijjanti riwaayaat yooyu nekk ci seen téere kan moo ko sos. kon wax jooju ne xadiis yi tamxarit yu ñu sos la wala yu Banu Umayya sos la wax la joo xam ne amul benn cëslaay. ci ñaareelu vidéo bi mi ngi ci wax ay mbir yu bari bi ci njëkk mooy wax na ci xadiis bi nga xam ne Aïcha moo ko solo di wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ab yahud da ko njabaroon ku naan Labid ibn al-Asam dafa njabaroon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu nekk xadiis bu wér boo xam ne Bukhari ak Muslim génnee nañ ko mu nekk xadis boo xam ne amul luñ ci nattable ci wéram. ni nga xam ne noonu la ñuy xamee wéraayuk xadis di ko càmbaree noonu ci borom xam-xam xadis yi nga xam ne ci yoon woowu la ñuy xamee xadis bu wér ak bu wérut xadis bi jaar na fa ñu xam ne xadis bu wér la amul dara loo xam ne dañ ko ci jamee ci xadis bi. wax gi mu wax ne Hisham rek moo ko solo it loolu nekkul lu wér. xadis bi solo nañ ko ci keneen kudul Hisham solo nañ ko it ci keneen kudul Urwa solo nañ ko ci keneen kudul Aïcha. boo demee ci sunan Nasaa'i Zayd ibn Arqam ab saxaabi la an-Nasaa'i génneel na xadis boobu Zayd ibn Arqam an-Nasaa'i jële ko ci Hannaat mu jële ko ci Abu Muawiya jële ko ci al-A'mash mu jële ko ci Yazid ibn Hayyan an Zayd ibn Arqam mu nettali xadis boobu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko njabaroon ab yahudi moo ko njabar. waaye bu doon sax Aïcha dong moo ko solo sax xadis bu wér lay doon ndax kenn du delloo ab xadis ndax naan benn nit moo ko solo wala ñaari nit déedéet xadis kenn du ko delloo noonu xadis gën naa xóot lool deesul delloo xadis rek ci ne xadis bi daal comme kenn moo ko solo Aïcha rek moo ko solo ci kenn rek moo ko solo ci moom kon xadis bi wérut déedéet loolu deesul delloo noonu xadis. ñaareel ba xadis bi lënt nekku ci xadis bi li mu wax mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njabar giñ ko njabaroon ni mu ko daan dikkee mooy day mel ne koy def dara fekk defu ko wala day yaakaar ne def na dara fekk defu ko. Aïcha gën kaa leeral ci beneen riwaaya mooy day defe ne dikkal na soxnaam te dikkalul soxnaam maanaam day defe ne séq na ak soxnaam te séqut ak ay soxnaam noonu la ko daan dikkalee. kon day dugg ci xeetu feebar yi nga xam ne day dal doomu aadama te yonente yi bokk ci doomu aadama yi. am na xeetu feebar yoo xam ne du dal yonente yi muy lu mel ni ak ndof nga xam ne seenu xel day dem wala feebar yoo xam ne nit ñi dañ leen di daw wala yu demee noonu wala yoo xam ne day tax duñu mën a xamati li leen di wax yu di jaxase ci yi nga xam ne moom la leen yàlla di wax yu loolu moom du dal yonente loolu ijma am na ci. waaye loo xam ne nag ci seen wàllu yaram lay jëm ak loo xam ne ci nafs lay jëm parce que taxyil boobu day jàpp ne def na dara te defu ko loolu ci mbirum àdduna kese la moo tax Aïcha gën koo leeral ci wax ne day jàpp ne dikkal na soxnaam te dikkalu leen waaye dépassé wu ko ci
di dem ci li ko yàlla di wax yu mu ciy jaxase wala muy defe ne yàlla wax yu na ko ci fekk wax yu ko wala muy defe ne julli na fekk julliwut yooyu amut ndax yooyu su amoon dinañ ko toxal kon saxaaba yi kon dinañ toxal ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci jamono biñ ko njabaree daana julli di jaawale julli yi wala daana defe ne julli na fekk julliwut waaye yooyu yëpp amu ci suñu yaa Aysa mi nettali xadis bi nettaliwut yooyu yëpp ci jamono bi nga xam ne moom lañ njabaree yonente bi sallallahu alayhi wasallam mooy wane ne kon li ko yàlla doon wax yu li nga xam ne diine ji ci lay doxee te ñu koy jële ci moom di ko ci roy loolu amul dara loo xam ne sooxe na ci diggante bi nga xam ne moom lañ ko njabaree kon njabar bi dafa jëm rek ci wàllu yaramam ak ci wàllu taxyir muy jeneer dara muy jeneer ne nangam am na fekk amut comme ni ko yàlla saxale ci Muusa alayhi salaam bi ko njabarkat yi biñ ko boolee njabarkat yooyu ban dóor seen yad yi suñu boroom nee na yuxayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a Muusa ci boppam day jeneer ci ñooñu seeni njabar day jeneer ne ñooñu li ñu sànni ma ngay daw day bouger ci fekk bouger wul loolu tax Muusa xaw a tiit te Muusa ab yonente la waaye teewul ñabar nañ ay bëtam ba mu defee ne ñabarkat yi lii ñu sànni day daw day dox te fekk doxut fa awjasa fi nafsihi xiifatan Muusa waaye loolu est-ce que tax na am xelam dem déedéet teewul dafa sànni aw yatam loolu demalul xelam kon di jeneer ne nangam am na fekk amut loolu taxul sama xel dem loolu taxul sama xel dem lii tegtale na nag ne ñabar boobu àggut ci li nga xam ne mooy ar risala mooy message bi ko yàlla yónni mu ciy jaxase wala jaamu yàlla li koy tegtale mooy ijmaa boroom xam-xam ñëpp dëppoo nañ ne ab yonent lu jëm ci wàllu tabliir li nga xam ne moom lay jottali mu bàyyi ko ci yàlla lu jëm ci nit ñi muy message boobu loolu du ca juum ab yonent du ci juum du ci jaxase lu jëm ci jaamu yàlla nga xam ne moo koy wan nit ñi ab yonent it du ko defee neneen ba noppi suñ boroom subhanahu wa taala bàyyi ko ca noonu mu continuer ay fan ak ay weer di jaxase suñ boroom bàyyi ko ca noona ci loo xam ne jaamu yàlla la da koo war a wan nit ñi war ko cee roy loolu moom du am ci yonent dëgg la mën naa juum comme yonent bi saa sam ni mu juumee ci julli juum ci ay ñaari rakk foo xam ne dafa waroon toog mu jug waaye ci saasa da koy rectifier waat ndax loolu suñu borom subhanahu wa taala mooy jàngal doomu aadama yi ab jàngale la pour keneen bu ëllëgee bu juumee ci julli mu mën koo defar waaye loo xam ne nag ci waxyu la suñ borom da ko koy waxyu mu war koo tabliix war koo jottali loolu ab yonent du ci jaxase kon loolu lu wér la loo xam ne lu ñu gëm la loo xam ne bu xadis bii ñëwee di wax ci njabar dañuy xam ne kenn jubluwu ci lu jëm ci wàllu diine waaye lu jëm ci wàllu àdduna nag daana jeneer ne def na dara fekk defu ko kon amul benn problème bu ci nekk amul dara loo xam ne da ciy wàññi cërub yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo tax almaziri di borom xam-xam bu mag bokk sax ci asaariya yi wax ne xadis bi mubtadia yi ñoo koy weddi nee na xadis bi ñu koy weddi ay mubtadia lañ ndax jàpp nañ ne xadis bi day wàccee garaatu yonente bi sallallahu alayhi wasallam te demoowut noonu naka noonu ñi saraa xadis bi yépp dañoo indi anam gi nga xam ne ci la njabar gi amee ak fi mu jëm kenn waxu ci ne xadis bi ci ñi saraa xadis bi boo demee ci Nawawi dem ci Ibn Hajar dem ci Mazari ñooñ ñëpp al-Qaadi Iyaad dañ koo firin wi nga xam ne mooy firin wi gën a jub boole kook yeneen texte yi nga xam ne ñooy wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam du juum ci waxyu du ko yàlla waxyu rek moom lay wax wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha yeneen yi mu tudd ci biiri waxam
ay Abu Talib ne ma nga safara loolu mu koy weddi loolu yàgg na koo weddi waaye loolu moom dama ko ci delloo ci sëriñam rek ci sëriñam Baye Niass mi nga xam ni mooy sëriñam bu demee ci téeréem bi nga xam ne mooy Riyaadu Tafsir ci téere tafsiram bi amaana loolu sax moom bu ko déggee ak tiitaange dana ko jural ak tiitaange ndax la xewoon ci moom ci loolu man na koo fàttali lu bari waaye bu demee ci téere boobu rek na jéem a weddi Baye Niass moom it mi nga xam ne saxal na loolu moom saxal na ne suñ boroom aaya bi mu wax ne maa kaana lin nabii wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikin jaaduwul ci yonente ak ñi gëm yàlla ñuy jéggalul bokkaalekat yi Baye Niass saxal na leen loolu ci Abu Talib la wàcc dem ba wax ne ñi nga xam ne ñooy wax ne Abu Talib daa dugg ci lislaam daa tuub loolu wérut daal ne loolu wérut man ñenn ñi nga xam ne ñoo bëgg ahlul bayti ñoom ñoo koy wax waaye loolu wérut kon moom Baye Niass ci téeréem moom lim saxal la mooy Abu Talib duggul ci lislaam maam tuubut te ku tuubut moom safara la jëm Baye Niass indi na xadis bi nga xam ne mooy wax ne Abu Talib mi ngi safara yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko ràmm ba mu nekk ci ay teppi safara ba yuur gi di ci baax loolu Baye Niass indi na ko te saxal na ko ndax boo indee ab aaya indi ay texte loolu may wane ne aaya bi yow texte yi nga koy firi bu doon gëmoo ne texte bi moo koy firi doo indi xadis bi ba pare jàll bu fekkente ne gëmul loolu kon du indi ay texte yoo xam ne moom lay firi aaya bi ba noppi gëmu ko ba noppi ci leerul ne gëmoo ne li wérut bu doon gëmul loolu kon bu indee texte yi day wax ne indi naa texte yi kat waaye texte yi wérut li wér mooy ma nga àjjana waaye dafa leeral ci waxam ci boppam daan ne ñi wax ne dugg nañ ci lislaam ñooñu li ñu wax wérut kon moom bu fekkente ne day tontu rek ca xam-xam rek moo ko tax a jóg moom na ñëw leeral ci buntu boobu su ko defee fekkee Baye Niass dafa juum da koy boole waale ci ñi nga xam ne dañoo bañ ahlul bayt bu ko defee ñu xam loolu ci gàttal moo jëm ci lu ëpp solo ci yi nga xam ne ñëw na ci vidéo bi wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain